أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. سورة بني جانغل بيغ سورة ياسين آية جروم بن فك ak juróom. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci mu jëg ñenn ci ay jaamam wala ci ay mbindeefam ëllëg ci àllaaxira ci nim leen di xisaabee ak nim leen di attee, nga xam ne kenn ku ci nekk daan la bàyyi nga seedeel sa bopp ne yaa def lii yaa def lële. wax ma sax nga seedeel ko sa bopp yem ci, waaye cër bi nga xam ne moo toggoo yëf ya, buy nopp buy tànk buy loxo buy bët buy gémmiñ, mooy waxal boppam la mu def, kenn du ko waxal, ne kenn du tuumaal kenn. mu tekki ne walaw nashaa'u la tamasna ala a'yunihim. loolu bokk na ci mandu teg yàlla subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk dana la jox nga waxal sa bopp la nga def. buy lu baax doo yedd kenn, buy lu bon doo yedd kenn, nga xam ne lii yaa ko def. yàlla tekki ne walaw nashaa'u la tamasna ala a'yunihim. mi ne su ma neexoon ma far seeni bët. ni ku ñu far bëtam mooy kuñ fi jëlee ay bëtam, xam nga ne kooku dootu gisati. ndax fii ci àddina yàlla moyen bu ñu jox ñun doomu aadama ñu di ko gisee mooy ay bët. bu fi yàlla jëlee suñuy bët lu muy tekki mooy ne dootuñ gisati. yàlla su ma fi jëlee woon seeni bët, fastabaqu siraata, ñi njëkkalante aw yoon, kenn ku ne da njëkkalante sa morom bëgg a jiitu sa morom ca yoon wa, ñoom ñëpp dañuy tañaxu da làmbatu, waaye kenn du ci jaar yoon. ndax ku dul gis naka lay mën a jaaree aw yoon? tamit fa annaa yubsiruuna, naka la ñu mën a gisee yoon ba. dellu ci waxaa ne walaw nashaa'u la massaxnaahum ala makaanatihim. yàlla ne su ma neexoon ma soppi seen a bind ca fa ñu nekk noonu, ni ma leen defee ñii ay doomu aadama. te yàlla ci boppam mu teral doomu aadama, wax ne walaqad karramnaa banii aadama. ci biir teraanga jooju noonu mu bind doomu aadama ci shakkl boo xam ne bind fa mel ni mbindéef, defal ko ay bët yu muy gisee ci kanam, defal ko ñaari nopp yu muy déggee, defal ko bakkan def ko fa mu ko war a def, defar gémmiñ defar ca làmmeñ ak bëñ lam ci war a def, ak tuñ mam ko bëgg a muuree, defar ay tànk fa mu ko def ak ay loxo. mooy shakkl boo xam ne nii yàlla bindul ko mel ni mbindéef ci ay mbindéefam. mu wax ci alquran ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. yàlla ne bind naa doomu aadama ci melokaan bi gën a rafet, wala ci taxawaay bi gën a rafet, wala ci bindire bi gën a rafet, ci laa bind doomu aadama. bind bu rafet boobu nag yàlla mu ne su ma neexoon ma soppi leen ngeen nekk leneen lu dul doomu aadama, wala bu gannaaw bi ngeen nekkee doomu aadama ma bind leen ni ma leen defaree nii. su ma neexoon ma ceeñ ko defar leen neneen nu uuteeg nu ma leen defaree nii. dangay gis ne doomu aadama li muy defar lépp saa yu jot yaa ngi ci gis ak coppite di ci am. du dem sax benn téeméeri at wala benn juróom fukki at wala benn fukki at. boo xoolee oto yi ñu defaroon ñaar fukki at ci gannaaw, fu ne lu bari ci oto yooyu ceeñ nañ ko. boo xoolee ca télé ya, boo xoolee ca rajo ya, boo xoolee ca dàll yi, lu bari lu doomu aadama defar saa yu jot mi ngi am lu muy soppi, am lu mu cee yokkoo, lu mu cee wàññi, lu mu cee dugal wala lu mu cee génne. yàlla subhanahu wa taala na mu bindee woon sunu maam aadama ba jonni yàllaay tey jii, bépp doomu aadama ji juddu loolu ngay juddoo. la aadama amoon ci ay cër, aadama ñaar tànk la amoon, ñëpp ñaar tànk la ñuy am. aadama ñaari loxo la amoon, ñëpp ñaari loxo, ñaari bët, ñaari nopp, gémmiñ ak bakkan, lépp noonu la ko yàlla bindee. muy melokaan boo xam ne nii yàlla ne mooy melokaan bi gën a jekk, taxawaay bi gën a rafet bu mu bindee mbindeefam yëpp mu jox ko doomu aadama. ne loolu nag su ma neexoon ma soppi ko man yàlla tuma ci man dara. moo tax léegoo rek ñiy gis yàlla am nu muy jaar ak ñenn ñi. gis koo xam ne day juddu ak ñaari tànk yoo xam ne nii benn ci tàll duñ mën a dox. gis koo xam ne day judd am juróom benni baaraam, wala koo xam ne day judd am ñetti loxo, wala koo xam ne day judd am ñaari bopp, wala koo te loolu yëpp buñ ko gisee dañ xam ne lii normalut.
ndax dañ xam ne lii am na coppite gu ci dugg goo xam ne waaye yàlla yëpp mooy feeñal boppam foofu noonu waaye ne li ngeen gis nii man la neex muy demee noonu waaye su ma neexee mu mel neneen nu bokk rek noonu te bu ko yàlla bindee itam ne nii la loolu dara la ci doomu aadama dun man dara la ci doomu aadama dun man moo tax yàlla mi ne walaw nashaa'u la masaxnaahum ala makanatihim su ma neexoon ma soppi leen ci fi ngeen nekk noonu kenn ku ne fi nga toog wala fi nga taxaw wala fi nga tëdd noonu su ma neexoon ma fekk dafa man yàlla soppi sa bindire te doo ci man dara da ngay xëy rek ñu gis ne diw dafa paralysé tànk yi dañuy bañ wala nopp yi déggatuñ wala bët yi mënatuñee gis wala xol bi dafa bañ a nekk da nokki yooyu yëpp bu seet ñu ngi koy gis waaye kenn deful loolu ku dul moom yàlla nee na foo man di nekk su ma neexee ma dugg ci yow def li may def ci yow te kenn du ci man dara yàlla ne fa mastata'u mudiyan wala yarjuuna te fi ma la fekk noonu def ci yow li may def ci yow doo mën a pousser place doo mën a dem kanam doo mën a dem gannaaw foofu rek ngay toog te kenn du ci man dara kon nag suñu yàlla bàyyee ca na ko soob jox ñu cër ya ko soob def ñu shaklu ba ko soob nañ koy gërëmee yàlla subhanahu wa taala te bokk na ci gërëmee ko yàlla bàyyi ko ca na ko yàlla bindee bañ cee soppi dara benn ñaareel ba ca des bokk na ca lañ cee gërëmee yàlla mooy def ci la neex yàlla loolu bokk na ci li ñuy sante yàlla gërëmee ko ci shaklu bu rafet bu mu ñu bindee muy melokaan bu rafet bu mu ñu bindee ak cër yi ñu jox ak benn bu ne fam ko def bokk na ci lañ cee gërëmee yàlla bàyyi ko fa ko yàlla def ak nam ko defee bañ cee soppi dara bu la yàlla defee ngay góor nangul ne góor ga nga sant yàlla ci sa ngóore bu la yàlla defee ngay mag nangul ne mag ga nga sant yàlla ci say mage ndax am na ñoo xam ne yéen a juddoo ndoor wala yéen a bokk fi ngeen juddoo te yàlla bàyyiwu leen fi ba ñu mage bokk na ci ñàkkaa sant yàlla ci sag mage mooy ngay bidd say bee jaaw wala ngay ñuulal say bee jaaw wala ngay wat sab sikkiñ loolu ñàkkaa sant yàlla ci sag mage la wala ñàkkaa sant yàlla ci sag ngóore la ak itam yeneen yoo xam ne nii yàlla daf ko jagleel góor te jigéen amut ko yàlla daf ko jagleel mag te ndaw amut ko loolu bokk na ci li nit ki war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci bindiréb yàlla ndax bu neexoon yàlla góor ak jigéen ñëpp da am sikkiñ bu neexoon yàlla ndaw ak mag ñëpp di bee jaaw waaye bokk na ci li muy wane foofu noonu mooy ne am na fu mu jaaro yow ba nga yegg fi nga yegg si nii kon war nga cee sant yàlla subhanahu wa taala te bokk na ci mandarga liy wane loolu mooy liy feeñ ci yow ci karaw wala liy feeñ ci yow ci karaw gu weex bokk na ci itam ci liñ cee sant yàlla mooy jëmm ji la yàlla jox ak cër yam ci def benn bu ne fam ko def nga sant ci yàlla nga góorgóorlu di ci def lu neex yàlla bañ cee def luy merloo yàlla bëri bu ci xool lu naqari yàlla làmmiñ bu cee wax lu naqari yàlla tànk yi bu ci dox dem fu naqari yàlla loxo yi bu ci laal lu naqari yàlla loolu bokk na ci li ñuy sante yàlla ci shaklu bi mu ñu bindee nga xam ne su ko neexoon mu defal ni nu uuteeg nu ñu mel nii te kenn du ci man dara ndax ku fi judd amuloo tànk say waajur duñ ci man dara kenn du ci man dara kenn mënta jënd ay tànk monteel la ko ku fi judd itam sa bët bañ a ubbeeku nga mañ a mënuloo xool loolu kenn mënul ci dara ku fi judd itam nga am làmmeñ bu tëq bañ a wax kenn mënul ci dara ku dul yàlla kon bu la yàlla musalee ci yooyu yëpp war nga cee sant yàlla gërëm ci yàlla bu baax te mooy fexeel ba cër yooyu noonu nga cee def lu neex yàlla yàlla wax na ci alquran ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma sante gërëm ma naa leen dolli ci xéwal yu ma leen defal da sant yàlla ci say bët loolu mën na tax yàlla dolli la leeraayu bët ba nga dund ba dee te doo ñàkk bët da sant yàlla ci saw làmmiñ loolu mën na te mooy doo ci wax lu naqari yàlla mën na tax yàlla yokk la kàttanug làmmiñ nga dund ba dee te saw làmmiñ du damm da sant yàlla itam ci say nopp doo ci déglu naqari yàlla mën na tax yàlla sant yokk la xéwalug nopp nga dund ba dee te say nopp du tax du naqari cër yi yàlla jox nit ñi yàlla bindee nañ góorgóorlu ci sant yàlla ndax yàlla gërëm ñi iblis ma bokk na ci la ma waxoon yàlla ne ko nit ñi lépp luy xéewal da nga leen ko defal waaye bokk na ci sama liggéey man iblis danaa fexe ba xéewal lu ñu bëri nit ñi duñ la sant yow yàlla duñ la sant mooy duñ ci def la neex bokk na ci li yàlla nettali foofu ci alquran ba iblis da gëñ ci yàlla ne ko la aqudanna siratakal mustaqim danaa ferenkalaay ci sa digg yoon bu jubbi yow yàlla summa la aatiyana min bayni aydihim danaa ñëw ci seen ndeyjoor wa an shamaa'il ak seen càmmoy waa danaa ñëw ci seen kanam danaa ñëw ci seen gannaaw mi ne ko wala tajidu aktharahum
shakirina li gën a bëri ci doomu aadama yi wala ci jinni yi loolu ma defal ci xéewal duñ la ko sante yow yàlla loolu bu ñu xoolee tey ñu bëri ci ñun dañuy dimbale iblis ci projet boobu mu nekk dañuy dimbale iblis ci toolam boobu mu nekk te mooy ak lu ñu yàlla ma defal ci ay xéewal ñu bëri ci ñun duñ koy sante yàlla ñaata ci ñun ñooy xool ci seeni bët lu naqari yàlla ñaata ci ñun ñooy déglu seen nopp lu naqari yàlla ñaata ñun ñooy wax ci seen làmmiñ lu naqari yàlla kon lu muy tekki mooy cër yooyu noonu sante wuñ ko yàlla subhanahu wa taala te loolu bokk na jubluwaay iblis bi gën a rëy alayhi laanatullahi ci ñun bokk na ci sasam wi gën a rëy ci ñun mooy jéem lu mel noonu nañ fexe ba njortoom li wala bëgg-bëggam bi bu mu sotti ci ñun ci téere bi ñu nekkoon ni Muslamul Wusul yaakaar naa su fekkee ne nga bàyyi xel bunt yi ñu jàng ni muy demee dina yomb ci yéen pour ngeen dégg li ñuy wax ndax boo xamee mu allif rahmatullahi alayhi fu mu tàmbaleeg ñun mooy xamal ñi jubluwaay bi tax yàlla amal ñi xamal ñi itam jubluwaay bi tax yàlla indi ñi ci kaw suuf xamal ñi itam bu ñu bay koo fii ci àddina ana fan lañ jëm loolu mooy li mu ubbee woon téere bi gannaaw si itam yàlla moom nga xam ne moo ñu bind indi ñi ci kaw suuf te buñ fi bay koo ci moom la ñuy dellu mu xamal ñi yàlla moom bañ ko man koy xam-xam bu leer foofu la jaaroon ñun ci buntu ñaareel bi xam yàlla ci ay melokaanam xam yàlla ci jëmmam xam yàlla ci ay turam ba buñ ko soxlaa man koy oo ba buñ ko gisee xàmme ko xam yàlla itam ci li mu yelloo te mooy jaamu yàlla xam itam yàlla moom mu xam ne moo nu bind lu tax mu bind ñu moo nu andi ci àddina lu tax mu andi ñu fi te mooy ñu jaamu ko mu xamal ñu jaamu googu mooy lan la safaanoo ak jaamu googu na te mooy bokkaale ak yàlla wala weddi yàlla moo xamal ñu loolu itam mooy lan ci buntu buy ñëw nii loolu nga xam ne mooy weddi yàlla wala mooy bokkaale yàlla ak subhanahu wa taala te mu tasaaroo ci suñu biir lool sin si démb ba tey bu ma ne démb li ma ci namm mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund xeeti yëf yooyu nekkoon fi muy ay wax yoo xam ne nit ñi dañ koy wax di ko bokkaale ak yàlla muy ay pas-pas yoo xam ne nit ñi dañ koy fas di ko bokkaale ak yàlla yenn ni muy ay jëf yoo xam ne nit ñi dañ koy jëf di ko bokkaale ak yàlla ndax xam nga ne jaamu yàlla ci ñett yooyu doo nga la nekk jaamu yàlla am na ci li ñuy wax am na ci li ñuy jëf am na ci li ñuy fas loolu nga xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla ñi war koy wax wala ñi war koy jëf wala ñi war koy fas dafa am ci ñun ñoo xam ne nii dañ koy jël di ko defal keneen ku dul yàlla te loolu di ak weddi yàlla wala ñu jël ko di ko boole yàlla ak keneen te loolu di bokkaale ak yàlla yooyu nag ci bunt yi ñëw ni moom la mu àllif bëgg ñu tuddal benn par benn moo tax mi ne fii bayaani umurin danaa fi leeral ay mbir yoo xam ne nii yafaluha al amma mais li ëpp ci nit ñi muy majorité bi dañ koy faral di def minha ma huwa shirk am na ci yoo xam ne ay bokkaale lañ wa minha ma huwa qaribun minhu am na ci yoo xam ne du bokkaale waaye jege na bokkaale lool te buntu la pour dugg ci bokkaale wa bayaani hukmi ruqa wa tamaim ne na buntu bi ñëw dana fi leeral atte mocc ndax mocc jaar ci dem bokk ci bokkaale yàlla lu gaaw la lool dana fi leer tam atte takk ay téere wala takk ay gàllaaj wala takk ay petaaw ci fu mu tàmbalee mooy foofu noonu mi ne man yasiq bi wadaatin aw naabin aw halqatin aw ayuni ziaabi aw xaytin aw adbin min annusuri aw watarin aw turbatul quburi li ayi amrin kainin taallaqa wakkalahu llahu ila ma alaqa ne wa man yasiq képp koo xam ne yaa ngi dëgërlu bi wadaatin ci xoor mooy xoori géej yooyu noonu aw naabin wala ab sell mooy ab bëñ moo xam bëñëb tan la wala bëñëb ñay la wala bëñëb jaan la xeeti bëñ yooyu noonu xam naa ne ñu bari ci ñun duñ ko xam waaye bëñ nit ñi dañ koy jël di ci liggéey ay gàllaaj te mooy boo commencé ci bëñ bi ci digg bi nii ngay compte soo amee ñeenti bëñ juróomeel bi juróom-benn bi loolu la ñuy tuddee naab loolu mooy sell loolu xaj daf koo am nit daf koy am te li gën a bëri ci rab yi dañ koy am rab bépp rab boo xam ne da ngay lekk da nga koy am ndax bëñ yooyu noonu bu nit de lekk moom mooy kur gi nga xam ne mooy dëbb lekk gi ba mu mokk nit buy lekk bëñ yi ci kanam lay dogee waaye bëñ yi nekk ci saayit bu ñaari nekk fii ak ñaari nekk fii
fii ñeent fi nekk fii ñeent ñaari ni ci kaw ñaari ni ci suuf ñaari ni ci kaw ñaari ni ci suuf lépp lu nit da lekk bëñ yooyu moo koy wol ba mu mokk nit war koy mën a won bëñ yooyu noonu nit ñi depuis démb ba léegi rawatina yi nga xam ne ñooy bëñ yenn rab yi am na nit ñi maanaam ne luñ cee jël ci liggéey ay gàllaaj ñenn ñi di ko takk ñenn ñi di ko dëbb jël sunguf si am liñ cee def moo tax mi ne su fekkee nit ki dafa jël ab xoor mu takk ko wala mu jël bëñ yi mel noonu mu takk ko aw xalqa wala mu jël ab lam mu takk ko ne lamab sarax la wala jaarub sarax wala ceenuk sarax ñàkkut ne bëri nga lu ngeen koy gis ci ay nit ñii takk lamab weñ gu ñuul wala jaaru weñ gu ñuul wala jaaru xaalis sax boo xam ne ni ca bopp ba am na luñ fay def ba wax ñee li jaarub sarax la wala sama yaay moom ko takkal bu may liir wala sama baay laa ko doon ne mu doon ne ko samay maam yooyu noonu yëpp bëri na ci ay xeet yoo xam ne nii bëri na luñ koy takk aw ayuni ziaabi wala bëti till wala bëti xaj yooyu moom xam naa ne fii ñun ñu bëri xamuñ ko am na ci ay xeet yoo xam ne nii bëti rab yooyu noonu ndax xaj li mën a gis néew na ci mbindeef yàlla li ko mën a gis am na ñoo xam ne jàpp nañ ne seen bët lu mel ni xaj wala till wala saafando seen bëti am na secret su fi nekk ba fu ñu gisee xaj bu dee dañuy buqi bëti yóbbu am na liñ cee liggéey bokk nañu aw xayti wala ay wëñ bëri na koo gis ci nit ci ñun suñu biir ku feebar wala mu am ay taab wala mu am ay bëñ buy métti wala mu am loxo buy métti ñi di ko fasal ay wëñ gu ñuul ak gu weex ak gu xonq bëri na loolu luñ koy gis aw duñ mi nu sóori wala ay yaxitan wala ay dunqitan wala bopp tan bëri na lool lu ko sëriñ see jël di ci def ay gàllaaj ndax tan ñoom jàpp nañ ne am na secret su nekk ci tan ndax ni ko yàlla bindee bind bu yéeme la ala kulli haal daanaka tan lépp loo xam ne nii ca yax ya ca dunq ya ca bopp ba kaang ma yuur ga yépp dañ koy jël di ci liggéey ay garab aw watar ay xeeti bant lay doon yoo xam ne nii am na ay ren yi ñuy gas di ko dog yoo xam ne nit ñi dañ koy def dañuy wax ne ren bi boo ko takkee jaan du la màtt ren bi soo ko takkee dëmm du lay mën a lekk ren bi soo ko takkee paaka du la dugg ren bi soo ko takkee weñ gu ñuul du la dugg am na yu bëree bëri yu ci am yoo xam ne nii xam naa ne ñu bëri ci yéen moom yooyu duñ ko xam am na reni garab yoo xam ne tey soo ko takkoon wala nga am sam xar nga takkal ko bu ko jaan jigéenu mat maam ne 10 mètres wala 15 mètres da ngay dégg jaan ji muy yuuxoo boo yéex kii rek jaan ji woo koŋ yooyu am na ci àll bi ay garab yoo xam ne nii ay renam soo ko takkee daanaka jaan bi was xeeñ gi jaan attanu ko bu ko xeñee rek jaan dee moo tax àll boo gis rek doo fa gis jaan yooyu moom nga gis bu ñu amee liir ñi koy jël di ko takkal ci loxo bi wala di ko takkal ci tànk yi ne pour ñu ne bu ko jaan màtt yooyu nag lay wax fii aw turbatul xubóor yi wala suuf si bàmmel am na ñoo xam ne bu ñu demee ci bàmmelam nit ku ñu am yaakaar dañuy tibb suuf si jàpp ne suuf soosu noonu suuf su ñuy barkeeloo la nee na yim fi tudd nii ab xoor wala pettaaw wala ay bëñ wala ay lam wala ay bëñ bëti till wala ay wëñ yi ñuy takk wala ay dunqitan wala ay yexitan wala ay bant yi lay takkal wala ay suuf si fu mu mën a doon nee na képp koo xam ne nii yaa ngi jël dara ci lii nga takk ko ci sa yaram li ay amrin kainin taallaq ak lu mën a tax nga takk ko loolu moom génnut ñaar yi ngir ut loo am wala ngir mucc ci loo ragal benn ci ñaar yi dong moo tax doomu aadama da dugg ci mbir yu mel noonu mais nag lum ci mën a doon su fekkee da nga takk benn ci yàlla bàyyi la ak la nga takk noonu wakkalahu llahu ila ma alaqa yàlla dana la bàyyi ak la nga takk noonu te loolu ay ahadis yu bëree bëri ñoo ci ñëw yoon sansam na man taalaqa shay'an wukkila ilayhi beneen hadis bi ne man taala tamima fala atama allahu la beneen hadis bi ne képp ko takk dara ba deyaale ak moom kenn mënta tax nga dem kenn mënta tax doo dem safara kon yim fi lim nii yëpp bu ñu xoolee ci suñu biir waxuma sax ñi jàngut waaye ña jàng sax ñi leen di tuddee ay imaam wala ay kilifa ay diine la ca gën a métti xol mooy ñu bëri ci ñoom ñooy takkal nit ñi yooyu ñu bëri ci ñoom itam boo leen xoolee danga ci fekk seen yaram bëri loolu la ñuy takkal fekk ko nit ñi xamul dara wala nit ñi jaamu xërëm ñoo koy def kon dëgg la dana métti waaye métti woowu nit dana ko mën a muñ waaye li ci métti ci xol mooy ña koy def ay kilifa ay diine lañ leen di tuddee ñoom ñoo koy faral di ko def
ñoom seen bopp itam danga leen koy gis ñi fees ci tepp di ko takk seeni yaram di ko takk seen buntu kër di ko takk itam ci seeni waruwaay di ko takkal seeni jur waaye li lay xamal ne nit ñi ëpp ci ñoom ànduñu ak seeni xel li gën a bari foo fekk sëriñab tariyaax dépassam du doy fa mu dëkk itam du baax benn ñaareel ba ci itam foo fekk sëriñu tariyaax mu jëm du baax sëriñu tariyaax man de ba ma juddoo yàggut waaye ñi ma ci xamagum bañ xóoti ba ni ñu raajaleen si ñoom ñëpp balaa ñee dee dañuy mujj paralysé wala dañuy mujj ngaana wala dañuy mujj dof ndax contrat bu ñuy ñi ñuy liggéeyat ne ay jàmfaakat lañ contrat bi ñu ko séq mooy nit ak jinne day jàmfaa moo tax ñu ëpp ci ñoom rek ñi ma ci xamagum ñëpp balaa ñee dee boo waxee ñee kii am na ñoo xam ne xam bu baax a baax laa leen def du xam sax bu ndaw te ñi ëpp ci ñoom fu ne nii ñi ngi tëdd seen yaram yëpp dañuy dee seen genn wàll yëpp foo leen fekk ñi ngi yuut foo leen fekk seen yaram yëpp dafa yàqu yaram bi dafa yàqu ndax jinne day jàmfaa te contrat ak sëriñ tariyaax moom jinne du ci génn mukk moom ak fu ñu ko mën a defee xamal ne jinne am na ci wàll te jinne day jàmfaa bu dul ci yow itam dana jàmfaa ci sa njaboot rek waaye jinne moom day jàmfaa moom loolu moo tax li ëpp ci ñoom boo leen fekkee seen mujj du neex foo fekk ku ñu ne kii ab sëriñ la dépassam du doy dëkkuwaayam bu baax te itam mujjam du baax loolu moo lay xamal ne dañu yore am du dara moo tax ñay dem ci ñoom ñàkkaa jëfandikoo seen xel dong la waaye nit kuy jëfandikoo xelam du jëflante ak ñooñu mukk ñi ëpp ci ñoom balaa ñee dee dañ deeyaale ak làggi wala laago wala cër yu dee wala yaram bu yàqu ndax jinne moom lu mu la jox dana ko jëlaat te bis bu koy jël te na mu koy jëlee moo sàggane du neex te bis bi ngeen dee ba yàquwante di nga xam ne yàquwante nga ku la ëpp doole ndax luy problème bi mooy da nga amul wéeruwaay bu dëgër te olof fi ñu ne ko amul wéeruwaay ba wax la yomb te jinne ku nekk sa wéeruwaay boo sàggane ba wax la dana yomb ndax jinne ini time bu moom su mbir ma demee ba tàng rek mu rocceeku bàyyi la fa saa yu mbir ma demee ba tàng rek mu rocceeku bàyyi la fa mooy la Iblis defoon waa Màkka ba mu leen di gémm pour ñu dem xeex ak yonent sam ca Badar yàlla ne falammaa taraa al-jam'aani ba mu demee ba ñaari mbooloo gisee nakasa alaa aqibayhi wa qaala innii barii'un minkum innii axaafu llaaha innii araa maa laa tarawna laay li ma gis leen ko waa Iblis jinne la jinne day gis malaayka Iblis gis na junne malaayka yi nga xam ne ñoo wàcc pour jàppale si jullit ñi ca Badar te nit ñi gisuñ loolu ba jinne gisee ne malaayka ñi nga ñoo jàppale si jullit ñi ci la Iblis commencé moom da rocceek dellu gannaaw ne inni axaafu llaah inni araa maa laa tarawna li may gis leen ko man dañ naa ci yéen ba seen wicc loolu na ma amee woon ci jàkkaarloo am ca xasootu Badar yéeféeri Màkka yi ñëw ànd ak Iblis mu leen di jàppale pour ñu xeex si jullit ñi bañ demee ba songante ba am ñu rocceeku bàyyi leen fa ba jot ni yàlla tey ji noonu la foo gisee sëriñ buy jëflante jinne rek balaa mooy dee jinne ji na rocceeku bàyyi ko moo tax fa leen fekk mujj gu ñaaw la ñuy dee te comme jinne mooy seen wéeruwaay bis bu jinne ji rocceekoo rek ñoom ñu alal ko bis bu jinne ji rocceekoo rek ñoom ñu alal ko léegoo-léeg sax jinne ji mën na ñàkkaa rocceeko te loolu sax ñoom bëriwut ci sa dund yow waaye bis boo dee rek mu rocceeku bàyyi sa njaboot gi boo sàgganee maanaam sa njaboot gi ñoom ñëpp seen àdduna dana yàqu danañ torox goo xam ne ni foo fekk sëriñu tara li bëri ci ñoom seen njaboot gi danañ alal ko waaw maanaam ci gannaawam ndax am na ci jinne séqoon ak seen baay yoo xam ne nii fu mu jaar dina ko fay ci njaboot gii nii fu mu jaar dina ko fay ci njaboot gi moo tax li ëpp ci ñoom boo sàggane leen dal noonu boo gisee ne néew na nga gis ci koo xam ne am na doom ji réglé néew na nga gis ko ci ñoom kon loolu mooy ci doomu aadama takk ci yaramam moo xam lu mu mën a doon lépp lu nit di takk ci yaramam te jublu ci aar boppam wala jublu ci am dara loolu la wax ne yàlla daf lay bàyyi ak loolu nga takk yàlla moom li mu wax ci alquran wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh ku bàyyi yàlla sa bopp yàlla téye la ku bàyyi sa bopp ak keneen ku dul yàlla bàyyi la kooku noonu te kooku boo sàgganee du la mënal dara te soo mënoon dara sax yàgg doole muy jàmm fa mu tekki na summa ruqa min hummatin aw aynin li nga xam ne mooy mocc bokkut ak ñaan mocc bokkut ak askar ñetti yooyu noonu dañuy xaw a niroo waaye bokkuñ mocc mooy dafa am tooke gu dugg ci sa yaram loolu lislaam may nañu mocc ko
dafa am fuy métti ci sa yaram lislaam may na ñu wàcc ko ci benn ci ñaar yi mooy aya alquran wala hadis bu wér askar bu wér jaar ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mën na koy moccee am na yoo xam ne nii loolu nit mënu koy amal garab dafa am xeeti feebar yi gaar doomu aadama ci yaramam loolu amul genn garab ko mën a faj gu dul mocc bokk na ci feebar yooyu ku bët jàpp loolu moom du nit ku ñuul du tubaab amuñ garabam bokk na ci ku làmmeñ jàpp loolu amul genn garab ko mën a faj bokk na ci itam lu olof yi da wax cet ku cet jàpp loolu nit ku ñuul amul garabam tubaab amul garabam bokk na ci itam ku ñu njabar ku ñu liggéey kooku nit ku ñuul amul garabam tubaab nit ku ñuul lim man xam nga maanaam ne liggéey bu la jàppee benn contrat boo xam ne nit ak jinne ñoo ko séq nit ki bëgg laay duma mi ne danaa la duma te sama loxo du la laal waxtaan ak jinne ji yónni ko ci yow jinne ji dala duma te moom nga toog fële loolu rek lay nekk ndax jinne nit fa mu mën a yegg fa jinne mën a yegg ci doomu aadama foofu loxol doomu aadama mënut faa yegg jinne mën na ñëw wëlbati sam xel nga dof jinne mën na ñëw wëlbati sam xel nga di xalaat leneen lu bokk nag li nga bëggoon a xalaat loolu la ñuy wax ne alladi yuwaswisu fii suduuri naas jinne mën na ñëw dem wëlbati sa xol ba li nga bañoon nga bëgg ko waaye li nga bëggoon nga bañ ko loolu jinne moo ko waaye nit mënu koy def maramu nitam loolu bari na lu ko jinne yi def jinne itam mën na dugg sa biir yaram di daw ci sa yaram comme ni deret jee dawee te fu ko neex mu méttital ko ba nga mel ni kuy bëgg a dee te boo demee hôpital bu ñu xoolee duñ gis dara feebar bu mel noonu bu la gaaree loolu amul benn garabu tubaab bu ko mën a faj amul tam benn garabu nit ku ñuul bu ko mën a faj bokk na ci itam lu ñuy tuddee ku ñu korte ku ñu sànni korte loolu garabu tubaab mënu koy faj garabu nit ku ñu mënu koy faj loolu nag because yàlla ci boppam xam na loolu moo tax moom mu indi saafara soo xam ne nii pour feebar yooyu la yàlla indi saafara soo xam ne pour feebar yooyu la bokk na ci saafara yooyu mooy affaire mocc yi loolu moo ko tax a jóg ku bët jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñun ñàkkaa nite ñun ba léegi dañuy niteegut moo tax lu bari mënuñ koy xam waaw xam nga nite bokk nag nekk julli wala bokk nag ñun moom wax dëgg yàlla sunu nite dafa des xaw ma xam ngeen xaw ma xamu leen ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ daan gis nit xam ne nit ki dafa am bët bu aay lu mu xool rek mu yàqu loolu nit ku nite moo koy xam day xool nit xam ne kii bët bi am na tooke gu ci nekk lu mu xool rek dana yàqu day xool nit xam ne kii làmmiñ bi dafa ànd ak tooke lu mu wax rek loolu dana kasaara ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañoo xàmme woon façon nit ñoo ñëpp moo tax yéefari Màkka yi ba yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina yahud na xaaral kii ñu sàkkal ko pexe ñi seet waajoo xam ne nii dafa am bët boo xam ne dafa am tooke lu mu xool mu yàqu ñu ne ko daal bàyyil ba mu sol bëgg a dem julli jumaa sol ba rafet nga ñëw teg ko sa bëti ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dee ñu noppala ko yàlla wàcc moom aaya boobu ne ko wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa innahum la yaqulu innahu la majnun yàlla maa huwa illa zikrun lil alamin yàlla dañuy xamul rek am na lu ñuy fexe waaye am na lu may fexe man yàlla ci la ko yàlla jox aaya boobu mu def ko musluwaayam bokk na ci itam ba ñu jéemee lu nekk ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mënuñ ko ñi dem boole ko benn yahud bu ñuy tuddee Lubayd ibnu Asam mu njaber yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ki njaber dëgg pour mu jàpp la fu mu jaar dina am sa jeexital benn mu am sa karaw wala sa we wala sa yére yi nga xam ne ñooy sës sa yaram sa doros wala sa mbubb ngay jiital wala sa dàll bi ngay sol fu mu jaar dina la jàpp moo tax bu yàggul rek benn waay dafa may nettali mais dafa gént benn waay boo xam ne dafa sàcc dàllam mu gént gis ko ci nelaw mu teg ci ay fan rek mu ngi commencé di gis waajo buy nelaw rek waaye effectivement xam nga yàlla su la bëggee am na yu bëri yu mu lay wan yoo xam ne nii soo bàyyi sa xel doo ko waaye yàlla li gën a bëri lépp la nar a dal mën na nekk sax fii ba juróom fukki at ci kanam mën na la koy wan léegi ci nelaw wala loo xam ne passé woon na ñaar fukki at ci kanam mu la koy wan léegi ci nelaw ma ne ko xaw ma lan la de xaw ma tey la xaw ma ëllëg xaw ma gannaaw ëllëg waaye liggéey moom dina la jàpp moom waaye effectivement li ma ko waxoon yàggu dara ci la ko loolu gaar te toujours bu génte ne la waajoo lay génn di gis ma ne comme génte ñee nit dafa sàcc saw daal la loolu lu am la te boo bàyyi xel dina am loo yëg sa yaram yónni sansan keroog ba ko yóbbu di bëgg a liggéey fexe nañ ba yónni benn xale bi jigéen mu ñëw ci néeg Aïcha mel ni koy waxtaanal si ba kóom bu yónni sansan da kóomoo mu jël ci karaw gi ba karaw ga fa des moom la jël jox ko yahudi ci lañ ko liggéeyee
liggéey bi jàpp na ko ba yegg ak moom foo xam ne nii maanaam ne mënatu da sëy ak ay jabaram, yaramam day diis, yaramam day toog di sonn, yaramam day toog di ñàkk tooy xëpp te nekkul di def dara, yëg na ne am na lu ci yaramam loo xam ne maanaam normalut bokk na meloon démb, waaye teew na mi ngi ànd ak xelam moom. loolu nekk jàpp na ko diirëb ñeent fukki fan yoo xam ne yun sansa mi ngi ànd ak coono boobu noonu, lekk sax daanaka du koy man ngir lu mu yëg ci yaram ci xeeti métti te dañ ko dafa am xeeti liggéey bu ñuy wax sëf. di nga sëf buñ la ko defee boo sàgganee boo gaaw am taxaw léegi nga dee, ndax di nga naan pin kilo ba xëy dee ndax doo xam ne jot. yun sansa loolu lañ ko defoon boo sàgganee gis naa kuñ ko def fii mu bay ko fi dem benn réew ñu opéré kenn bañ ko opéré ma émigile bañ ko opéré ci la dee, bañ koy opéré rek ci la dee ndax dafa feebar te xamul lu ko dal. ku mu dem ñu ne ko dañ lay opéré gis bañ ko opéré ci saasa la dee. sëf moom buñ la ko defee te xamoon la dal boo sàgganee léegi nga ñibbi àllaaxira ndax docteur yi ñoo lay far jékkali te duñ xam. yéen sansam ba ko loolu dalee li mooy yëg ci yaram képp fu mu toll yaram baa ngi ñàkk tooy xëpp mënta lekk mënta def dara, mi ngi sonn nelaw sax du ko dee mën guddi. yàlla bàyyi ko loolu ñeent fukki fan yàlla wàccal ko falaq ak naas yi te loolu ay fas la woon yu ñu fas boole ko ak ay puso boole ko ak kawar yonti sallam jàng baat yañ ca jàng tëfli ko ca te baat yooyu ay turu jinne lay doon yoo xam da nga di oodi leen dimbandikoo boole ko ak asbaab yooyu noonu. ñu jël ko dugal ko ci ab teen wàq teen ba mu xóot ñi teg ko fa jël aw xeer wu rëy teg ko ci kawam, loolu mooy sëf. am na ñoo xam ne bu ñu ko jëlee mën nañ koy jël dem sànni ko ci géej gi kon moo fa mën a yegg, kenn mënul faa yegg. gis naa fii koo xam ne bañ ko defee waa ji ne ko maa sëf bii de mu neexee yàlla mu yàgg moom ba àllaxee bi waas moom ne dafa gént ñi wan ko ne ko yow sa liggéey bi ñu ngi ko sànni ci géej gu nekk diggante Espagne ak Maroc te bam nga toppee dem na ba xam ne loolu la. am na koo xam ne bu yàggut moom ci benn sokowee lañ ko dugal fa lañ ko dugal teg ko fa. loolu kan la xalam da daj pour mu yegg fa? ndimbalal yàlla doom yónni sansam ci ab teen lañ ko dugal teg ko fa. yónni sansam tëdd bis rek yàlla yebal ñaari malaaka yi ñëwal ko wan ko ne ko kii lu ko dal. kenn ki laaj ko ne ko kii ko mu ne kii dafa feebar mu ne ko lu ko feebar mu ne ko dañ ko liggéey mu ne ko kan moo ko liggéey mu ne ko diw sàngam Lubayd ibnu Asam. yónni sansam loolu yëpp ci nelaw la ko ñëwee mu ne ko Lubayd ibnu Asam mu ne ko waaw mu ne ko Lubayd ibnu Asam mu dëkk ci biir dëkk bi ca koñ sàngam moo ko liggéey bi fan la nekk mu ne ko mu ngi ko def ca benn teen bu ñu tuddee Bani Zarwa ci biir Madina la nekkoon. mi ne ko teen boobu ci suufu teen ba fa la ko def teg ci aw xeer. mi ne ko lan moo koy faj mi ne ko na jàng ñaari saar yi muy falaq ak naas yi nekk fukki aaya ak benn ñoo ci nekk pas-pas yi mi ngi nekkoon fukki pas-pas ak benn puso yi nekk fukki puso ak benn. mi ne ko na jàng sóora yooyu noonu Jibril tiim ko jàngal ko ci bopp bi ñett saar yooyu noonu yéen sansam yeewu wax suñu yaa Aysa ne ko yàlla saafara na ma sama feebar war na ma itam lu koy saafara. ci la jël sóor yooyu jàng ko mu nekk ak moccam mu yónni Ali ak ñaar ci saaba yi ñu dem dugg ci biir teen ba génn liggéey bi andi ko ba ñëw jël ko yàq ko te ji nga liggéey bu la xasee ba dal xaw ma mu cross la waaye bu la xasee ba jàpp fekk jotoo ci liggéey ba yàq ko boo sàggandoo tàggoo jeexital ci sa biir yaram ba ngay dee. moo tax am na ñoo xam ne moom seen feebaru ndeyaale lay doon ndax fa liggéey ba nekk seen loxo jotiwut fa seen loxo jotiwut fa te amuñ ku leen fa mën a demal ñaar rek ñoo fa mën a dem. ndimbalal yàlla mu jaar la ko ci malaayka mu jaar la ko ci beneen jinne waaye fa muy nekk loxol doomu aadama du fa mën a joti loxol doomu aadama moo doon mën a joti foofu la ndimbalal yàlla dong lay doon mu jaar la ko ci malaayka wala mu jaar la ko ci jinne. te li gën a bëri jinne yi su fekkee ñoom dañoo jël liggéey ñu teg ko ci place dañ fay bàyyi groupe jinne boo xam ne ñoo koy gaat maa xam ne nii bu ko nit bëggoon a jëli wala beneen jinne bëgg koy jëli boo demee ñu song la. moo tax buñ la xasee ba liggéey ba mu jàpp la boo sàgganee pour nga wérati dina jafe. loolu moo tax mag ñi daan wax ne dof du wér rab yi ñuy jël holiday rek buñ jëlee holiday rek nga am caas tuuti xaw a tane bu ñu del saatee feebar bi del saat ndax fa mu nekk lu ko mën a wéral lu ko fa mën a jëlee loolu moo dul yomb. loolu ñu bari ci ñun tey ñi ngay jànkuwante yu mel noonu te xamuñu ko. loolu nag yàlla moom comme xam ne yooyu yëpp moo tax mu indi ay mocc ci bari ci alquranul karim ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jox ñu ko ñu di ko dimbandikoo ci xeeti feebar yi mel noonu. ñun ci suñu mbiru bopp suñu mbiri bopp dañoo am problème yu bëree bëri problème yi bokk na ci mooy dafa am lu bëri lu lay xew loo xam ne xamuñu ko. benn ba ci itam suñu xam-xam ci wàllu diine dafa yaatuwut
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ak sahaaba yi ridwanullahi ajmain lu aju ci wàllu googu noonu daan na wax ne li ëpp ci doomu aadama yi lii dugg bàmmeel daanaka 70% bi yëpp jinne yi ñoo leen di rey bokk na ci itam daan na wax ne li ëpp ci lii dee daanaka tirikoota bi yëpp bët moo leen di rey wala làmmiñ yooyu comme ñun mënuñoo xam yu mel noonu ñaaral ba ci des itam tey ji nit day ñëw di wax ak yow nga fooy nit ay wax ak yow fekk jinne mooy wax ak yow bu yàggul rek maa ngi ci gis waajoo xam ne ni mbir mu yéeme day toog jabaram ñëw di waxtaan moom di ko jox ay xalaat waaye gis na ne kii xalaat yi mu koy jox nii dëgg-dëgg moom foogu ne ndaw si xelam yegg na foofu noonu waaye nag itam mënta xam lan la waaye dem na ba jëmi jamono du moom sax waaye am na koo xamal ne ko nag kii ñëw da wax ak yow du sa jabar waaye keneen la yow nag xamoo lu xew waaye kii wax ak yow du sa jabar waaye keneen la because yi mu koy nettali waa ji wóor na ko ne yow jabaram mënta xam lii ak li mu koy advice li mu koy jox ci wàllu biir kër gi li fay xew waa ji wóor na ko ne jabaram mënta xam lii waaye ba mu demee ba jokkoo waa ji wax na ko ne nag del moytu sa jabar di wax ak moom ndax am na kuy jaar ci moom di wax ak yow te fekk du moom te yow mënoo xam kii ñëw la wax nit wala nekkul nit wala ci xaaral mu toll yow mënoo koy xam loolu ñun wax dëgg yàlla suñu problème am na nit ñoo xam ne nii saa yi nit ubbee gémmeñ xam nañ ndax nit ay wax wala seytaane mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka am nañ meeting pour fexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane ñëw dugg ca meeting ba toog fa ak jëmmi nit da wax ñi joxante idée ku joxe idée mi ne idée boobu jubut ku joxe idée mi ne idée boobu jubut ñoom ñëpp ñu ngi koy gis ne kii kenn fa la gu ñu xam maanaam ci Najd dafa ñëw fekkee ci meeting bi te meeting bi ñëpp la yitteel mi ngi mel ni fu ne bu ñu demee UN léegi banque moon toog ak njaboot gi ñi nga xam ne ñooy surga bi ñu ne ñu ngi fexeel waa Taliban wala ñu ngi fexeel Palestine wala ñu ngi fexeel jullit yi golo gu ne ngay dégg mu yëkkati kàddu bi am na ñoo xam ne ñuy wax ay jinne lañ ci te ñoom mënuñ cee xam dara am na ñoo xam ne ñuy wax yoo xam ne nekkuñ ay ñoom mënuñ cee xam dara am na dox boo dégg muy wax sax nga foode muy wax fekk jinne wax ci làmmiñ te yoo xamoo ci dara loolu bëri na lu muy xew UN di waaye comme ñoom nekkuñ ay nit ci naka la ñoo xamee lu mel noonu di séem lu mel ne dafa mas a am màkk jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi toog de meeting pour fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoom ba ñu toogee jinne ñëw ci seen biir da joxe xalaat ku joxe xalaat ñu ne xalaat boobu jubut ku wax ñu ne boobu jubut ba am ko joxe xalaat xam nga loolu moo tax Abu Jahlin ñu tuddee ko Abu Jahlin mooy bàyyi ñu réer ñi waa Màkka tuddoon ko Abul Hakam maanaam tur Abul Hakam foofu la bay ko mooy bàyyi ñu gën a intelligent ci waa dëkk bi ñoom ñëpp mooy seen bàyyi because moom moo joxe idée bi Iblis ne kii nag moom la xalaatam bi jub nañ def xalaatam bi nii waaye xam nga yàlla mi nga xam ne moom mi ngi fu nekk xam ne lu nekk yàlla moo ñu netti lu mel noonu léegi yàlla mi ne bañ jëlee xalaat boobu ñoom ñu nos seen pexe yëpp ba pare yàlla na may te ma fexe samay pexe wa yamkurullah te ñoom yëguñ ne yàlla mi ngay fexe loolu bu ñu ko yàlla netti doon even yoon disant sax xamu doon ne Iblis fekke woon na ndaje moomu noonu waaye yàlla moo ñu ko netti waaye ba léegi nii bëri na ndaje fu muy am ay meeting yoo xam ne Iblis daf fay teew da sànni ay xalaat te ñu bëri ci ñun duñ koy xam loolu mooy ñun mooy suñu problème fu ñu toll nii moo tax yu bëri gën a dafa xaw a jafe ci ñun muallif na ne su fekkee mocci te mocci mooy nga am fu looy yëg sa yaram fu mu ci mën a doon lislaam dafay wax ne da ngay teg sa loxo di jàng di tëfli di raay tëflit yooyu daf cee am jeexit baat yi ngay wax ndax baat yi ngay wax dimbandikoo yàlla la dimbandikoo yàlla lay doon làqu ci yàlla wéeru ci yàlla waaye tëflit yooyu mooy sabab bi nga xam ni yàlla mën na cee jaar ba faj la mu bëgg a faj wala wéral la mu bëgg a wéral tëflit yooyu yéen sens wax na ne su fekkee da nga dog sa yaram di génne deret loolu am na lu ci lislaam joxe loo xam ne nii da nga koy jël teg fa sa baaraam tibb suuf def ci laal ko ci suuf wax ne bismillah turbatu ardina bi riqi bandina yushfa saqimuna bi isni rabbina ci suuf si yàlla si ak ci kàddug yàlla gi ak ci suñuy tëflit ci la yàlla wéralee sama deret ji ni saa yoo amee dog-dog boo ko defee tëflit rek deret ji stop dootu doxati xanaa moo gën alcool de ndax alcool am na chemical yi ci nekk waaye bi mu amul benn chemical moom ñun dañu am pin kilo yoo xam ne ni original boo ko la seen force pin kilo yi de xanaa bay ko China ak Nigeria ñun original pin kilo lañu am yoo xam ne ni ngay lu feebar métti métti boo ko jàngee mu dem lu yaram métti métti boo ko jàngee mu dem
mu ne fa in taku su fekkee li ngay moccee min xaalisil wahyayni dafa bay ko ci alquran ak sunna fa zaaka min hadi nabihi wa shariati loolu mi ngi bokk ci njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak shariat bi wa zaaka laxtilaaf fi sunna mais loolu kenn amul wuute ne lii sunna la su wér yonent bi sallallahu alayhi wasallam mocc na moccal nañ ko masta mocculu nag moom waaye mocc na boppam moccal nañ ko itam jabaram Aïcha daan na ko mocci Jibril daan na ko mocci moom ci boppam daan na mocci boppam daan na mocci ñeneen ci ak njabootam waaye masta mocculu ndax mocculu lislaam bëggul ko ku am ngëm yàlla gu wér ngëm yàlla gu dëgër du ko faral di def mi ngi mel ni ñaanlu yéen sansam du daan ñaanlu daan na ñaanal nit nag da ñaanal boppam dañ ko daan ñaanal waaye du daan ñaanlu ndax ñaanlu ku am ngëm yàlla gu dëgër du ci kii loolu insha allah am na ci buntu bi du fi des waaye dañuy taxaw foofu noonu am na ay question yi fi ñëw yoo xam ne nii bëgg nañ ko tontu balaa jalsa bee jeex bokk na ci laajte yooyu noonu mais kenn ci mbokk yi moo koy laajte mel ni ñaar ñoo xam ne dañuy tukki bàyyi fi seeni jabar kii am fukki at àll kii am juróom-ñetti weer àll bañee ñëw fekk seen jabar am doom seen gannaaw borom fukki at yi mi ne doom ji doomam la doom joo xam ne mi ngi judd gannaawam fukki at ci gannaaw su fekkee ne waa ji borom laaj bi noonu la demee mi ne waaw mi ne doom ji dafa judd gannaaw fukki at ba jëkkër ji ñëwee ne doom ji doomam la borom juróom-ñetti weer ba mu ñëwee moom mi ne doom ji nekku doomam mi ne loolu lan moo ci nekk atteb lislaam lislaam de su fekkee ne atte bu njëkk bi comme bu ko am fukki at jabaram dara am doom biir moom du am fukki at moom loolu moom ci xel lislaam day wax ne biir du am fukki at moom waaw su fekkee nag diiram ñaari at la ñetti at la biir moom mën na am loolu su fekkee ne mën nañu jàpp ne loolu moom li biir mën na koy nangu amaa juróom-ñetti weer wala juróom-benn wala juróom-ñaari weer loolu su fekkee ne diirab juróom-benn at la jëm kaw juróom-ñaari at ndaw si dara am doom gannaaw bu jëkkëram fàddoo lislaam ni muy àtte mooy doom jooju noonu mooy doom ji amul bàyyi la góor gi jurut ko góor gi itam taxaw ne maa ko jur lu tax lislaam doomalee ko amaa ko ñaareel ki nga xam ne jabaram dafa am doom ci diirab juróom-ñetti weer moom su ne moo ko jur su ne moo ko bu ne jurut ko moom la ko lislaam di doomalee moom ndax biir moom la ca gën a néew mi ngi tàmbalee ci juróom-benni weer su ko passé jëm kaw ndaw saay fa amee doom jëkkër ji sañ ci dàq ëm boobu noonu wala jëkkër ji bu dàqee ëm bi ne jurut ko danañ ko gëñloo mu gëñ juróomi ngëñ ñeenti ngëñ yëpp day wax ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa sama jabar lu mu ëmb doom ji juruma ko su waxee loolu ñeenti yoon bu juróomeel ba mi ne su fekkee maa ko jur yàlla na rëbbam yàlla wàcc ci kawam boo waxee loolu ndaw si day wax loolu ñu tàggale seen diggante sëy ba jeex doom ja ñi jàppee doom ja amul bàyyi la waaye ci diirab juróom-ñetti weer ndaw su fa am doom jëkkër ji lañ koy bàyyile ndax yónni sens day wax ne al waladu lil firaash beneen laajte bu ci def su fekkee waa ji mu ngi koy dégg mu fàttali ma ko man yaakaar naa ne fàtte naa beneen laajte bu mujj na wax noonu waaw comme nit koo xam ne dafa wax jabaram ne ko soo waxatee diw fase nga wala boo génnati kër gi fase nga wala boo duggati kër diw sàngam wala bitik sàngam boo fa duggati fase nga wala nga wax sa jëkkër sa jabar ne ko boo toogee ci kër gi yaa fa bàyyi sa bopp fase dafa am lu ñuy tuddee talaax sarih ak talaax boo xam ne kinaaya la kinaaya mooy wax joo xam ne nii mën na nekk fase mën na nekk leneen comme lu mel ni boo toogee ci kër gi yaa fa bàyyi sa bopp loolu lu fase mu leer loolu bu ko nit waxee jëkkëram bu ko jëkkër waxee jabaram dañ koy laaj loo ci namm bu ne fase muy fase bu ne du fase du fase boo toogee ci kër gi yaa fa bàyyi sa bopp bu ko jëkkër waxee jabaram dañ lay laaj lislaam daf koy taxawal laaj ko wax joo loo ci miin bu ne fase muy fase bu ne du fase du nekk fase amaa nag boo waxateeg diw sàngam fase nga wala boo génnati kër gi fase nga wala boo duggati kër diw sàngam fase nga loolu fase mu ñu aj la man la nga ko aj saa yoo amee rek fase mi tàbbi bis bu waaji waxateeg waaji sa jabar bis bu waxateeg waaji noonu rek fase tàbbi na xam nga wala xamuloo yëg nga wala yëguloo boo ko ne bis boo génnati kër gi fase nga bis bu tànkam génnati buntu kër gi rek fase ma tàbbi na ndax yëg nga wala yëguloo fekk nga wala fekk waa fase ma tàbbi na léegi nag fase moomu noonu itam danañ laaj jëkkër ji loo ci nam ndax benn fase wala ñaari fase wala ñetti fase waaye fase moom am na ba pare liñ lay laaj kay mooy ndax benn fase nga ci miin wala ñaari fase nga ci miin wala ñetti fase loolu moom yaa koy décider dal sa bopp waaye fase mu ñu aj la moo xam ne nii man lañ ko aj bis bu ajjee ko rek fase ma ajjee ko
boo ko ne bis boo duggati kër diw sàngam fase nga bis bu fa tànkam taxawee la fase bi tàbbi na léegi nag subaa dañuy oo jëkkër laaj ko nag fase moom am na ba pare léegi loo ci nam ma ndax benn fase nga ci yéene wala ñaari fase wala ñetti fase loolu jëkkër ji moo koy disaay dal waxam kon yaakaar naa yooyu mooy laaj ci nga xam ne ñoo fi ñëwoon aju ci wàllu buntu boobu noonu ñaari foo leen fekk seen mujj dee baax ñetteel ba foo leen fekk dañu am dëkkuwaay bu baax boo ne fase naa la ñetti yoon su fekkee ne danga ko wax ci benn kàddu nga yéene ko ca ci masab maali moom loolu fase la ñetti fase la moom fase naa la ñi laaj la nga ne ñetti fase laa ko fase moom laa ci yéene moom fase ma day tàbbi moom fase ma day tàbbi am na nag ñeen ñu wax lu wuteeg loolu ne fase dafa war a am place te bu njëkk ba mu amee rek yéen des bu ñëwee duñ fa am place waaye fase moom ñoom dañuy wax ne yéene ja la ñuy seet su fekkee dañ ci yéene ñetti fase muy ñetti fase boo ci yéene ñaari fase muy ñaari fase waaye fase moom boo gisee lislaam da bëgg ñu di ko utal seede te itam ñi di ko bind ngir bëgg a contre waa ji ay faseem ndax bari na fi ne ci dëkk bi looy dégg jëkkër ak jabar boo demee ci court house bi xam naa léegi def sa baax na ngeen di fa dem da ngeen fay dégg kiis yoo xam ne jëkkër ji ne benn ñaari fase laa ko fase ndaw si ne déedéet waxul dëgg ñetti fase la ma fase waaye wax joo xam ne kenn amut seede bi xam nga loolu kenn du mën a wax la dara mooy kii xaali bi day seetlu ko neex rek mu def ndaw si man bëri na lu ma fekkee ay kiis yoo xam ne nii jëkkër ji day wax ne bii mooy ñaar la fase ndaw si ne déedéet bii mooy ñeenteel fase wala juróomi mu fase bu ñu waxee wax ji day dem koo dem si du am benn kii lu muy def fase moom saa yoo amee ndaw si moom na fexe ki na am seede ñi ooy diw ak diw ñoo ko seede ñu bind ko ci kayit teg ñu ne benn bu ñaaree ñu ne ñaar bu ñettee ñu ne ñett amaa nag su fekkee daf ko boole yëpp ci genn kàddu moom ma li ñuy wax moom mooy fase ma tàbbi na fase ma tàbbi na